dal leen ak jàmm tey nag dañ leen a bëggoon a won nan ngeen mën a def ba xam fan la seen téléphone nekk bu dee def leen réer wala dañ ko sàcc dinañ leen won naka nga koy verrouiller ak naka ngay effacer lépp lu nekk ci biir téléphone bi même su fekkee tegoo ci bët balaa ngay mën def loolu nag fokk nga préparer sa téléphone ci njëlbeen li nga war a njëkk a def mooy dugal sa compte Google normalement bu fekkee mës nga télécharger benn application ci Play Store bi mën nga jàpp ne sa téléphone am na compte Google ba pare bu dee nag sa téléphone amagul compte Google mën nga dem paramètres personnel compte nga yokk fa sa compte Google après da ngay vérifier ndax Google mi ngi gis sa téléphone naka da ngay ubbi page bii play.google.com/settings boo connecté woo di nga gis mu wan la sa téléphone buñ ko coché mooy Google mën na ko gis bu loolu weesoo da ngay activer mode localisation pour téléphone bi pour loolu da ngay dem ci paramètres yi personnel lieu nga cliquer ci bouton bi activer localisation bi léegi nag sa téléphone fu mu nekk ci àddina mën nga ko xam pour tester da ngay dem rek Google nga tàppe find my phone maanaam seetal ma sama téléphone après nga cliquer ci site bi mu la njëkk a won bu page bi ubbeekoo nga cliquer ci bouton bi ñu bind se connecter pour commencer boo ci cliquer après nga connecté wu après nag nga gis mu wan la sa téléphone ak marque bi ak dëkk bi mu nekk boo cliquer fi ñu bind verrouiller votre téléphone bi day verrouiller wu ba ki ko yore du ci mën def dara boo cliquer fi ñu bind localiser da lay ubbil benn page bu lay wan exactement fu sa téléphone nekk ba jox la sax adresse bi bu la neexee nga cliquer fi ñu bind faire sonner téléphone bi daal di sonner ci saasi ak fu mu mënti nekk wala nga cliquer fi ñu bind activer la sécurisation et l'effacement pour que photo yi nga dugaloon yépp ci téléphone bi effacé wu ñu fàttali leen nag ni astuce biñ leen won ci téléphone Android rek nga ko mën a appliquer lii lañ leen andiloon tey di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen astuce